ñu ñëw ci feebaru jabet. ki jabet nan lay def su bëggee wér li jiitu mooy lépp loo xam ne dañ koo suukaraat nga xam ne dangaa jël suukar def ca bako képp ku am jabet te bëgg a jaar yoonu wér waxuma ay dànk de bëgg ngaa wér lépp loo xam ne dañoo jël suukar def ca bàll loolu li yàlla suukaral boppam na nga xam ne suñu borom moo saxal garab gi def ca suukar sa mu meññi loolu kenn wax ko loolu dañ ko war a jëfandikoo loolu benn yaram bañu ko xam nga yaram lan lay bañ suukar si yi nga jël ko di ko suukaraate ak naan wala nga koy suukare ak lekk di ko lekk loolu moo baaxul su paree nga door a dem wuti bisaab bu xonq di ko naan kaas suba kaas gonte bu mu foor nga wut doomi nebedaay boo xëyee bala ngaa ndékk lu jiitu 30 minutes nga lekk benn doom boo ndékkee ba am waxtu nga lekk ñaari doom soo añee ba pare maccal juróomi sump booy tëdd xoojal kànja juróomi kànja daggal cati kànja benn baam ya def ko ci kaas def ci ndox xooj ko su mu fanaan boo xëyee naan ndox mi soo ko defee ñaari yoon bàlli semaine boobu ba semaine ba déer si moom kànja gi lañ des nga continuer ko lépp ay terminé